moo leen ni xeex Macky Sall barke Seydina Mohamed si jaamu yàlla la bokk booy xeex Macky Sall rek yow jaratul ngay julli jaratul ngay wóor xam ne yaa ngi si jaamu yàlla gu mag a mag 21e siècle nga jaay suñu géej ah chinois yi di lekk di jël jën yu baax yi di ko yóbbu sénégalais yi mënatuñu am jën bu baax suñu mbay mi baaxul waa àll baa ngi jooy suñu napp suñu sàmm gi baaxul yaa may dégg ku feebar doo faju ngay defar ay stade ay terre ay BRT yoo xam ne ay milliards nga ciy fere ndax nag tubaab bi bu lay lebal xaalis daan la def ko ci ay tali ak ay stade parce que looloo ko arrangé di la gën a delloo ginnaaw mais jamais au plus grand jamais tubaab bi lebal xaalis naan la def ko ci sa mbay wala sa sàmm wala sa napp parce que day xam ne bu yàggee nga daal di am développement comme moom te tubaab bi bëggul ñu am développement dafa bëgg à chaque fois ñuy nekk ay esclave loolu nag président yi fi nekk dañoo incompétence depuis Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall amagun président